ñuy bàyyi xel ci mboolem site internet ci waxtu nañu tey nag ñu ko waxoon rek ñuy ànd ak yéen ci bis bu sell bi nga xamante moo di màggal gi màggal Daaru Xudoos tey nag ñu seet si jëwriñ yoo xamante ni kilifa di talibé tudd am murit ñu fekk ko fi nga xam moo di ëttam di Serigne Bara ñëw fii nga xamante moo di fii màggalu Serigne Modou Moustapha di màggal goo xamante ni xam naa ne leen dinañ fas yéene ànd ak yéen ci bis bu sell bi nga xamante ni mboolatu na képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel tey dañuy seet si jëwriñ maa ngi lay siyaar. ñu ngi leen delloo siyaar bu baax. tur beeg sant bi. man Mohamed Mar laa tudd. Mohamed lan nga tudd kër gi. maay jëwriñu kër gi. maa jëwriñ kër gi. waaw maa jëwriñu ci kër gi. waaw jëwriñ daal di waaw ci kër gi waaw. nan nga ñu mën a dikkal tey si màggal gi. waaw xanaa di sant yàlla rek di ci yonent bi sant Serigne Touba bu baax di sant Cheikh Modou Moustapha di sant suñu Serigne suñu wasila waaw Cheikh Modou Lamine Bara mu sëñ Dan Xarilo yooyu wax ne bu màggal gi moom teewee ko ab cant la ndax daanaka lii mooy yooni murit ndax murit yu bari dañu xamul ne màggal Daaru Xudoos de moom mooy màggal gu mag gi buñ déggee màggal gu mag gi dañuy yaakaar ne màggal gi ci gannaaw la te màggal Daaru Xudoos mooy màggal gu mag gi donc dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ñu ngi ko mën a fekkee te tal ko alhamdulilah sant yàlla bu baax. waaw kër gi de moom sant yàlla bu baax ab kër dong la waaw moom sëñ Bara mooy suñu sëriñ di doomi sëñ Mahmadan Mbacke di seeti Cheikh Modou Moustapha it donc du ñu def lu dul di ko sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ànd ak soxnaam yi ci kër gi daanaka man nag maa jëwriñ ci kër gi waaw daayira yi yaatu na lool daayira bu nekk ak jëwrinam mais man ci kër gi man maa fi jëwriñu sëñ bi donc noonu la demee di sant yàlla di wane ne kër gi daal kërib taalibe la kërib kilifa la di sant yàlla bi mu ñu booleeg la jëmu ju mel nii donc waaw sëñ Bara nag moom wax ci moom dina yomb ndax boobu ñu nee sëñ Bara ñu dippee ko sëñ Bara bu mag bi waaw sëñ Bara ak Cheikh Modou Moustapha bokk lépp ñoom ñaar moom Cheikh Modou Moustapha moo jur baayam muy sëñ Dan Xarilo donc kooku wax ci moom dina yomb moom mooy imam ratif fii ci Daaru Xudoos fii ci jàkkay sëñ Touba gi nga xam ne moo jiitu jumaa ji moom moo fi nekk imam ratif daanaka ñu cërale ko lool nag fii ci Daaru Xudoos maanaam taxawaayam donc Daaru Xudoos yëpp xam nañ ko donc Touba yëpp xam nañ ko que li mu fi nekkee ñëpp xam nañ ko di sant yàlla di ko ñaanal mu yàgg fi te wër te bu rafet njort ci moom te xam ne sëñ Touba bu dellu si woon tey moom du changé tooginam waaw moom du changé tooginam te loolu jafe na lool ak jamono fi mu toll réew mi fi mu toll donc nga gis lu mel ni moom daanaka jafe na lool waaw mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu rek gën a góorgóorlu ci diine gën a góorgóorlu ci sëriñ bi te xam ne fii sëriñ bi doo nga fi ne waaw te yoon wi moom daanaka dara dafa mayewul donc li nga jiw rek moom nga ci góob donc ñu gën a góorgóorlu suñu bopp gën a góorgóorlu si suñu sëriñ bu la saa borom booleeg ab sëriñ nga am ak kilifa da nga koy fonk di ko tiitaroo fu ne te ñun mun nañ tiitaroo sëriñ Bara fu ne waaw rusé wuñ ko wax fépp ne sëñ Bara mii mooy suñu sëriñ donc loolu sant yàlla la ak di ñaan mu yàgg fi lool encore une fois ak soxnaam yi ci kër gi donc nangul ma manit donc nangul li ma sëñ bi jox ci kër gi donc moo tax liggéey bi woyof gis nga ñoom ñëpp dañoo laxasaayu doo ñëw sax ba xam ne kii mooy soxna sëñ bi wala kii mooy nangam donc ñoom ñëpp ay taalibe nañ def seen bopp màggal gi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci xidma gi ñoom ñëpp donc di sant yàlla bu baax a baax daal waaw di leen sant bu baax waaw di leen sant si seen teewaay rek seen teewaay parce que li occasion la aussi donc bu ngeen di permettre la kilifa yi ci yu mel ni ñu mun di s'exprimer wu aussi donc dañ leen ciy sant di leen ñaanal fi ngeen bëgg a àgg ci seen liggéey saa borom àggal leen fa donc ci barki bés bi di barki guddi gi di barki Serigne Touba donc ñu ngi leen di sant bu baax barki Cheikh Modou Moustapha Mbacké jërë ngeen jëf dëkk mooy kër gu mag faggu fi sëñ Bamba yëpp mi ngi nii ci biir gaali sëñ Bamba yëpp mi ngi nii ci biir fii mooy Daarul Xudoos fii la Serigne Touba nekkoon waaye taawam bu mat bab taaw nag moo waral tey bis bi am bis bii la Serigne Touba wàcce ab liggéey Cheikh Moustapha takkee ñaaxeen ñëw njaareem jële ko ci néegub rang xat damut indi ko Touba bis boobu nag bu toll ne bis bi amut fenn bis bu sëñ Touba wàcceeb liggéey yàlla di ko teeru Rasulullah di ko berndeel boobu bis fii rek la am
Cheikh Moustapha daf ñu ko fanaan ci pàkk bi ba bët set tàggoo nga ak bakkaar waaye li baax li baax baax bàyyi dem bàyyi ku baax moo gën boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du ràpp du raaf du réer Cheikh Moustapha ci matam bu taxawul woon lii du am moo jëlee sëñ bi njaareem indi ko xaddamul jëlee raay bi njaareem indi ko fondation jumaa ji ba mu taxaw mu bàyyi lépp ak sëriñ Fallu doomam ju baax ji nekk ci biir tey Cheikh Amadou Makhtar foofu la ñu jëm léegi ak caméra yi yëpp mu jël ndigal ci Cheikh Amadou Muntaxa bis bii xanaa daa nga dégg li ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma daj ak li mu ci liggéey ak jaamukatu yàlla be ak la mu defal Cheikh Moustapha ginnaawam bis bii nag mooy bis bu sëñ Touba wàcceeb liggéey di màggal gu mag gi. boo ñu doon waxal tuuti ci ay jikkoy sëñ Cheikh Moudou Moustapha lan nga ñuy wax. ak mat parce que li ma la ni ku dem te bàyyiwoo ku baax li nga fi ba dana tas xam nga fu lay sëñ Moudou Moustapha ak darajaam mooy tey yaa wut sëñ Touba ba pare mu am ay baay maam Cheikh Anta ne fi maam Thierno Ibrahim ne fi Serigne Massamba ne fi te nji waajuram ñooñu ku leen war a yirif nooy mel da ngay boo yorul jukkoy sëñ Moudou Moustapha ak jëmm ja ak caractère ba ak xel ma doo dem waaye ñoom ñëpp téye na leen téye seex yi fu seex Rafal ne seex Issa Dieng seex yu mag yëpp sëñ Daaru Assane Ndiaye ñëpp seex Moustapha fexe ba téye leen ci loxoom te kenn yàqulewul kenn demut ba yoon wi yokkoo nii tey loolu kay mooy seex Moustapha moo jukko bi amee kenn amu ko Cheikh Moustapha moo wut Serigne Touba. ngir jeexal mel na ni réalisé na lu bari ci yoonu murit. waaw réalisé yi mu def mooy dafa ne woon bu ma juumee ñëpp dana juum dafa wutoon ay kàngam ay ñoo xam ne ñii seeni xel rafet na te balay def dara day diisoo ki rakkam diisoo ak njaboot gi diisoo ak ñëpp xanaa dégg ngeen digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad mbooleem ñi fi sëriñ bi baawoon Cheikh Abdou Khadir wax na ni nun bu nu masee lekk ba régg moo soxna may ak sëñ Moutala sëñ Modou Moussa da leen di jox mbubam ni leen fopp leen ci maay seen taalibe baay loolu matu Cheikh Moustapha rek moo ko waral moo tax tey màggal gi yegg si fii mu yegg si réew mi yegg si fii mu yegg si jàkka ji ngay génn ngay xool nii fii la ko yonent bi fekkoon moom Serigne Touba fii la roofe tànkam ci déggalu ngelaw mu ba yonent bi fekk ko fii mu génn dem Mbàkke Bari roof tànkam ci déggalu ngelaw la bi loxo mu teg ko ci sëñ Modou Moussa bi mu teg ko ci sëñ Fallu dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen bàyyi Cerno mi ni maam Cerno Ibrahim njaboot gii ma la bàyyil bu ñu jagam bu ñu buun bu ñu saalañ loolu Cerno def na ko loolu nag mooy bis bi jërëjëf ñu seetaan ba léegi rek ñi ngi fi nga xam ne rek moom moo di Daaru Khoudoss ci màggal gi nga xam ne rek moom la ñuy amal xam ngeen ne sax màggal googu 1936 la ko Serigne Modou Moustapha njëkk amal tey nag ñu nekk fi nga xam ne moom moo di ci njaboot gi ni nga xam ne rek noonu la ñu koy dundalee ñu toog ki nga xam ne rek moom moo di kër gi nga xam ne moom moo di kër Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Alioune Mbacke moom Serigne Modou Moustapha ngir mu yëkkati kàddu mbooleem taalibe yi mën cee bàkkeelu Serigne bi gannaaw bi ñu la nuyoo di la ziar bu baax ci bés bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu jëmale ko ci mbooleem taalibe yi ak bés bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku Serigne Modou Moustapha wala boog bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne bu mag bi ba ñu ko jëlee njaaram andi ko fii ci dëkk bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen santaat bu baax di leen gërëmaat bu baax ci taxawaay bu rafet bi li ma koy waxee mooy jumtukaay yi day jumtukaay yi sëriñ bi ndax bëri na loo xam ni lu nit umpale ci lii la war a jaare ba xam ci lu bëree bëri bis bi nag day bis boo xam ne nii ku tedd kii moom da ko bëgg kii yoon lool da ko fonkoon lool ndax daan wax Cheikh Moustapha ni ko bu dogal bi ñëwee Touba la Cheikh Mamadou Moustapha jëlee ko njaareem andi ko Touba mu waxoon ni ko lii de bu bis boobu bu amee lépp lu leen tàmbuleeti naa ko eggale mu dénkoon ko njaboot gi tam waxoon bis bi saa bu dikkatee na ko ci dajaleel mbooloo waxoon ni tam bis bi bu ñëwee mbooleem ñi àndoon ak moom gunge si woon ko Touba ci
waxtu bi muy fanaan si fii bis boobu dañuy ñëwaat fanaan si waat Touba gii Cheikh Moussa waxoon ni suñu borom de sàkkul jitte jutee bañ a ñëw ci bis bi ndax nee na ku fi fanaan bu bët set da nga tàqali ko ak bàkkaar mel ni tout tànk bu doon soog a gane àdduna kon nag loolu li ci nekk lépp bëri na xam naa jataay bi xataay bi mooy tax duñu mën a ñëw ci loolu waaye sant bu baax gërëm mboolem taalibe yi ñi nga xam ne ñoom ngeen fekk fii ndax bis bi moom kenn ku ne xam na ni Cheikh Moustapha sonnoon na ci lool ndax ni ko sëñ bi digale woon muy jàng alxuraan jàng xasida def salaatu ala nabi saafonte ñi gëj a gisee ñëpp gisante waaye may santaan mbooloo mi ngeen fi fekk ndax wax naa ko léegi ni ngeen daataan ñëw ndax boo xoolee liñ fi def ci ay bernde ak yiñ fi indi yëpp ngir bis bi rekk tax kon may santaat bu baax di leen gërëmaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen yor jumtukaay bii nga xam ne liggéey ci lislaam bi rek moo ko tax a jóg liggéey ci sëñ Tuubaa rek tax a jóg ak mag ñu baax ñu fi nekkoon kon daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax a baax di leen ñaanal ba yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi kenn ku ne dem ba nga am sa yëfi bopp ñu ngi leen koy ñaanal bu baax di sant nag sëñ Fallou bu baax di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal muy caméraman yi yëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax daal di leen gërëm bu baax di xam ne am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom def ngeen ko ci bis bi ndax amuñu lu dul sëriñ bi amuñu lu dul Cheikh Moustapha waaye amuñu lu dul signal yi ci taxawaay bi rafet na lool am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax ñu ngi gën a kontaan bu baax di leen ñaanal ñu fekkewaat ko at yu bëree bëri te at yooyu ñëw dàqal ñu ñu weesu yàlla mën na ko yàlla def waaye daal ñu ngi sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax. ndaje mu mel ni dana dajale taalibe yi ak mboolem sëriñ si. tey boo doon yëkkati kàddu yi soññee yoo xam ne tolluwaay jamono ci taalibe yi lan nga mën a wax. xanaa taalibe yi moom soññaat leen ni gën a jaamuwaat yàlla sax ci njàngale mi Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal moytu tere yi suñu ndax Cheikh Moustapha daan wax ni man de sëriñ bi mooy sama waajur waaye man jub moo ma doy. jub googu nag defe naa ni buñ ci tënkoo li jafe-jafe yëpp dañ ci mucc nañ diglu ndigal rek mooy si ay tere te nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla suñ ko defee rek jaamu rek la jaam yem ci sëriñ bi nag bañ koo boole ak dara suñ ko defee rek lépp dina baax ñaan jàmm bu baax a baax ñaan ci ñu kilifa yi diine yi suñu borom gën leen ko yàggal gën leen a wéral bu baax a baax a baax a baax waaye bis bi daal làmboon na ngëneel yu bëri yoo xam ne bëri na lool kon nag daal ñu ngi sant bu baax bu amaatul yeneen daal waaw ñu ngi sant bu baax nag